salaamaaleykum gars yi dama bëgg ngeen déglu xam ne sama kàddu yuy jóge ci xol la. am na commentaire yu ma gis ba ma defee vidéo ci Wally ñu naan ma Wally amul jot ak Wally amul taaw ak comprendre kook Wally day juum ak nit laak nangam loolu waxu fans la. man ak Wally li ba leen di wax du waxu fans dama ne la man dama daj lu ne pour Wally, man dama sonn ci carrière Wally, man dama def lu ne pour Wally, dama sonn ci carrière am. man dégg naa lu ne bàyyil Wally nawloowu la yaa ko topp yaa ko bëgg la ma ne leen déedéet barki alxuraanul karim ma topp ko rek téye ko billaahi te yàlla tax moom xam na ni ma mel ci moom. benn jour ñi ngi taxaw di waxtaan man moom Gab ñaaxariñ loo Gab ak ñaaxariñ loo attaqué ma Wally ne leen arrêté leen. Adamo mi bu doon for ay morceau ci mbedd mi sax bëgg naa ko ndax man xam naa li ma def man nan maa seede ñoom ñaar. Italie li ma ci daj Italie programme bi maa yoroon organisation bi man Adamo maa doon jaay mbéy yi maa doon dalal gan yi maa doon dalal fecckat yi ak tëggkat yi ñëpp maa leen entraîné ba ñu dugg seeni hôtel yi nekk ci jàmm ma doog a dem. waaw bu ngeen gisee mu taxaw ci kaw seen bi ne jërëjëf Adamo ba muy ñetti yoon fu ma mas a dem fekk nga ma fa xam na moom li may daj ci moom, xam na li may daj, xam na li may sonn. même bu ma woowul sax appel sax vidéo sax souhaité sax ndax gis na rumeur yi Adamo du xewle kenn du ko gis lu mu koy wàññi dara bu dul dara moom moo fi ne mu ne sama frère la sama rakk la way ko Adamo sama rakk ji Adamo sama rakk ji Adamo sama rakk ji frère am laa rakkam laa dëgg la. mais nit bu la yëgee da nga koy yëg man awma lu ma koy wax ci lu ñaaw xam naa ne peut-être moom foofu la xelam toll ak xolam. xam nga bu ma nekkee di insister sax dafay mel ne vidéo bi daf ma amal njariñ wala woo bi may woo parce que nit la may nit man sama bopp laa gëm ma répété ko topp ma Wally parce que li mu siiw déedéet nu mu mel ci réew mi noonu laa mel ci réew mi mais dama ko bëgg te yàlla tax yëg-yëg googu mu ma koy delloo xam ne yëg-yëg dafa am solo loolu la. mais boo dee hésité dañuy yaakaar ne vidéo bi la wala woo bi la wala appel yi déedéet vidéo wala appel mënut ta def ci man impact ni may ci réew mi maintenant ko amul impact amul lu muy sensé ci man mais dama jàpp ne moo gën a rafet ku xool bis bi ña fa nekkoon ci ay nit ku xool bis bi ni mu meloon ci ay nit nga xam ne Adamo du neenug neen. Wally ba yaayam gaañoo gisul kenn laa jël biisu ngooni man maa doon jaabante di dem di ñëw ci hôtelam toog ak biisu ngooni ak Babacar Seck Aïssa Rasoul Seck ba muy ñëw fa la ma fekk. waaw ñii ñëpp gisu leen Sénégal la nekkoon man maa déplacé wu dem Paris soutenir ko parce que man loolu laa xam bu nekkee ci naqar nga nekk ci bu nekkee ci lu neex nga nekk ci boo ko bëggee man noonu laay doxale bisu ngoone du ma bàyyi ma fen man ak ñoo ma toogoon temps bi yëpp ba di dem aéroport 5 heures du matin laa yeewu jël taxi dem aéroport fekk leen fa gunge leen toog ak ñoom enregistré man ak Wally ñoo toog Babacar ak ñoom ñëpp enregistré ba ñu dem ma gunge leen ba ñu dem ba dugg seen vol ma tàgga toog Wally ñibbi dellu si waat defu ma foon dara moom rek moo fa yóbbu woon ak dëj ba. man loolu laa xam nit bu la yëgee da nga koy yëg duma ci waxaat nag comme neex xalaatal nu la neexe mais man li ma daj ci kaw ci Wally ba muy toog ci kaw seen naan ma jërëjëf Adamo fu ma mës a dem fekk nga ma fa. vidéo yi bu ngeen bëggee ma dugal laa leen ko parce que xam na moom li may daj yéen a xamul mais Wally xam na ban njariñ laa ko amal ak li ma def lépp pour moom. yenn yi sax kenn du ko wax ndax day mel ne da ngay def di ko waxaat mais yàlla baax na ku nekk bisam la am kontaan naa ci ñi ñëwoon ñi participer bu dee Wally amul jot kon Wally bu dee moom moo ëpp jot moo ñàkk jot waxuma la ak Youssou Ndour mi nga xam ne mooy king du musique Sénégal king du musique africain. Youssou Ndour mi nga xamante si ni légende la. Viviane Chidid sama yaay ji ku am classe la pourtant mën na ne amul jot Pape Diouf mën na ne amul jot mais Sénégal nii lay demee boo amee xaalis déglu leen ma de boo amee xaalis Sénégal doo dégg mukk yaa bon doo dégg mukk da ngaa juum doo dégg mukk li nga def rafetul déedéet boo amee xaalis xam nga lan ngay dégg yaa fi nekk yaa liggéey ndey yaa liggéey papa yow daal lu la neex rek ngay dégg doo dégg mukk lu la naqari amal xaalis rek lu la neex rek ngay dégg. man doxewu ma loolu ndax toppeewu ma ko pour xaalis déedéet toppeewu ma ko pour succès ndax loolu lépp am naa ko yàlla defal na ma ko mais yëg-yëg moo am solo man ni ngeen di dunde ak man li may dunde baaxul bokkul ni ngeen di dunde yéen ak man li may dunde c'est bokkuñu. leneen li may waxaat nag dinaa taal live leeral ko ci wax ay quelque pare naa ci débat bi jërë ngeen jëf ñi ñëwoon kontaan naa am naa contentement merci beaucoup bisous à tous jërëjëf.